da nga bëgg am emploi wala nga nekk demandeur d'emploi wala tout simplement nga bëgg am benn CV boo xamante ni tey koo ko envoyé day am envie lire ko tey dañoo gis jeunes yu bëri pour ñu am emploi dafa metti trop donc c'est très difficile tey jeunes yu bëri ñu am emploi te pour nga am emploi première poste wala première partie bi nga xamante ni moo ci gën a am solo mooy sa CV tey nag li ñu seetlu mooy yu bëri seen CV yi dafa am ay erreur yu bëri yoo xam dañ ko si def loolu nag di leen xañ ay emploi ndax da ngeen bëgg éviter di def erreur yooyu noonu wala tout simplement da ngeen bëgg comprendre yan ñooy erreur yi nga xamante ni war ngeen ko éviter wala war ngeen ko moytu ci seeni CV. OTEP salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo ñu naan ko CV ñu bëgg leen wax yan ñooy 5 erreurs yi nga xamante ni war ngeen ko moytu bu ngeen def seen CV. lan mooy CV pour ñi nga xamul wala ñi nga xamante ni bëgg nañ ci ay détails benn kayit la wala benn document la boo xamante ni tey booy def demande d'emploi wala tey boo bëggee liggéey ci benn entreprise moom nga leen di envoyé ñu xool ko CV bi moom mooy nekk sa premier contact ak entreprise boobu noonu bu nekkee CV boobu def nga ko ni nga ko war a defee entreprise bi mën na la woo entretien bu nekkee nag CV bi ñoom gis ñu ci lu am solo mën nañ la bañ a woo seen diggante yam foofu tey bu ñu seetloo bu baax a baax dafa am 5 erreurs yoo xamante ni dañ koy gis lu bëri ci CV yi erreurs yooyu bis njëkk moom mooy lan CV boo xamante ni du mat maanaam CV incomplet yow am nga benn CV boo xamante ni defoo si fi nga jànge maanaam formation bi nga def wala defoo si expérience yi nga am wala yow defoo si sax compétence yi nga xamante ni mën nga ko loolu erreur la maanaam erreur bu njëkk bi moom mooy lan CV boo xamante ni du mat sëkk. deuxième erreur bi nga xamante ni dañ koy gis lu bëri moom mooy def benn CV global wala CV général wala CV boo xamante ni day bëri information maanaam lu ñu leen di conseiller moom mooy lan chaque poste wala chaque emploi nga def CV boo xamante ni pour emploi boobu noonu tey da ngay gis koo xamante ni dañ ko def dafa war a def demande d'emploi poste développeur mais moom mi ngi def ci CV bi ay expérience yu mu amoon ci logistique wala moom bon lu mu jàngoon ci par exemple mécanique genre yooyu noonu fekk poste bii nii soxlawuñ loolu maanaam tey da ngay am CV boo xam ne da nga koy actualiser selon poste bi nga xamante ni moom ngay wut donc deuxième erreur moom mooy lan mooy def benn CV général donc éviter leen ko. troisième erreur mu nekk erreur boo xamante ni c'est très fréquente dañ koy gis lu bëree bëri tey moom mooy erreur de orthographe wala ay faute de frappe wala erreur de grammaire. mu nekk erreur boo xamante ni bépp jeune même bu dul ci CV war na ko moytu képp koo xamante da nga bëgg liggéey ci monde professionnel bi war nga moytu erreur yooyu noonu kon tey bu ngeen def seen CV vérifier leen ko lire leen ko wax leen seen xarit wala ku ngeen xam ni que lire ma sama CV bi ndax amul ay erreur wala ay faute de frappe yoo xamante ni def naa ko boobu mooy troisième. quatrième bi mu nekk loo xamante ni man dama ko seetlu lu bëree bëri ci monde francophone moom mooy ñun suñu CV yi dañuy exagérer tey dañ ciy def ay compétences yoo xamante ni xaaj ñu ba koy mën keroog def naa benn entretien ak benn jeune boo xamante daf bëggoon def poste stage mais bu ma gisee CV am dama ni kii moom ëpp sax ay compétences parce que dafa def Java maîtriser Java JavaScript Python PHP donc langage de programmation yu gën a siiw yëpp moom dafa def niveau maîtrise ci test yi xamul dara maanaam tey langage yooyu yëpp base donc na xam naka la ñuy bindee hello world donc moytu leen CV moytu leen tamit di exagérer ci seeni CV. cinquième erreur bi nga xamante ni day revenir wala dañ koy gis lu bëree bëri moom mooy tey da ngay gis ñoo xamante seen CV yi dafa gudd trop wala dafa bëri ay page tey bu nekkee jeune na première expérience wala deuxième wala troisième expérience yow sa CV jéem ko limité ci benn page kese bu nekkee ni yow dafa nar a fees dindil bac BFEM yooyu yëpp mën nga leen teg defal sa formation yu mujj yi defal certification yu mujj yi nga def tamit say compétences donc moytu leen am benn CV boo xamante ni CV bu gudd la donc comprendre ngeen bu baax a baax 5 erreurs yi nga xamante ni war ngeen ko éviter ci CV dinaa leen defal benn article boo xamante ni Xaral def na ko ci description vidéo bi donc xool leen ci description bi dinaa leen defal benn article boo xam def nañ ci tous les détails ci erreurs yi nga xamante ni war ngeen ko éviter ndax da ngeen bëgg tey am ay compétences yu pratique wala ngeen bëgg rejoindre entreprise boo xamante ni dina leen permettre ngeen mën a grandir techniquement gagner seen vie dignement ci lu dul temps bu bëree bëri rejoignez
la formation xarala prochaine rentrée le 8 mars.